asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp nag ñi dugg ak ñi bëgg a dugg te amuñ jot ñëpp ak ñi ñu gëj a dégg yëpp ñu ngi boole di ñaan ñëpp tawféex yal na yàlla boole ñu ko ñu am tawféex ci suñu dund am ko ci suñu diina waaye am ko ci suñu njaboot am ko ci wërsëg yi nag yal na yàlla jàmmal ñu te ñu jàmmoo ko. jàmm ci dund bi jàmm ci njaboot gi jàmm ci diine ji jàmm ci makkaan yi waaye jàmm ci warsak yëpp nag di jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam maa ngi déglu waa sa laajte bi mun a gamoo xam nga mu dégg naa nga wax mun a gamoo moom këlimuta laatin yel ñaari kàddu lañ boole munu ak gamu muy munu gamu loolu mu firi mooy góor benn jabar jigéen benn jëkkër benn góor kese benn jigéen kese loolu la kalimatu latin yàlla du français du english loolu la jigéen nag bu demee bay sëy góor su fekkee nangutoon nañ ñoom ñaar góor gi nangutoon nañ góor gi na ko sa fase mu ngi ci sa loxo waaw mooy ne koo bëgg na fase nga ne ko bu ñu demee man boo daal wala xam ngeen problème mun na la may ma suma baat nga ne ko seetal sa fase moom jox naa la ko mu ngi ci sa loxo soo bëggee nga fase sa bopp soo bëggee nga toog sëy loolu islam nangu na ko waaw waaye pas-pasi sëy moom yàlla ci loxol góor la ko teg jigéen moom man def fase boppam lu dul rek góor na ko fase naa la waaw ak nu mën a demee nag parce que moom ñett yi lay doon benn góor gi nga xam ne moom la yàlla teg loxo fase ci loxoom nga xam ne moo ko mën a fecc mu fase ko wa illaa ndaw si ci boppam moom mu fase boppam mooy sumeeku la nag wa illaa maanaam xaadi lu yoon fase ko waaw xaadi nag mooy islamique tribunal ñooy xattewoo ci sori islamiya sëy daal ñett yooyu lañ tase benn pour tas ko mooy xaadi wa illaa góor gi tas ko wala ndaw si tas ko xam nga yàlla moo bindi mbindee yëpp ñëpp jaamam lañ waaye ku màndu ci jaamam ñi la bi mu gisee ne sëy bu amee fase moom ci loxo góor da ko teg jigéen moom lu natt ba rëy lu métti man da wax ne fase naa sama bopp mu dem xanaa kay buñ dee ba métti mu ne ko góor gi may ma suma baat mu ne ko jox naa la sa fase jox naa la ko yow muy sax suma kàddu mu ngi ci sa loxo su boobaa moom mu jox na ko fasel sa bopp waaye tànk woot ko fase naa la ak xamul fu mën a dem ba sëy bi mën a tas yàlla ko jox góor moo doxalee noonu waaye nag jigéen nit nag yàlla jox na ko lu mel noonu nana ko booy sëy te bëggatu la bu fekkee amuloo fa benn jafeñ yow ñu ngi la yore bu rafet sa dëkk waaye baax na yaa ngi jot sa xàq ci lal bi maanaam sa dund bi mu ngi normal sa yaa ngi xam jàmm waaye yow yaa bëgg a tut yaa bëgg a génn ci sëy bi yàlla nag ne la am nga àq nga génn waaye balaa booy génn dangay retoon di dawre mooy dangay delloo can mooy fay jur booba ngay delloo kon góor mën naa fase waaye jigéen itam mën naa sumeeku mooy xulxu boo demee ci suratu Baqara aaya 229 mooy 229 la ko yàlla wax foofu waaw
mu ne su fekkee ne ci boppam jigéen bi dem na ba gis ne mënatul a continuer ci sëyam bi xam na yoon mu ne ko man kat dama bëgg génn ci suma sëy bi sa cana ngi nii loolu nag am na yonent bi àtte na ko maanaam sëy bi njëkk a ki njëkk a sumeeku ci islaam mooy góor gu ñëw wax Qaysu bun Saabit jabaram ja Jamila moo ko yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Rasulallah kii de suma jëkkër la dara manqué wu nag waaw diinaam rafet na maanaam mu may jox suma xàq dëkkal na ma dund bi rafet na waaye maa ko bëggatut dama bëgg génn ci sëy bi léegi nag gardien la ma ca ne woon mooy ocaat mooy tooli dara noonu benn tool bu benn suuf bu mu ko joxoon daal boo ànd ay garab mu ne ko loolu la ma joxoon moo doon suma can bi dama ko bëgg a delloo ma génn ci suma sëy bi yonent bi ne ko Saabit ndax dégg nga loolu mu ne ko waaw mu ne ko jëlal sa xalal mu génn ci sëy bi mu dem eddaje woon benn weer benn période bu gisee benn période eddaam jeex na bu gisee jëkkër mu sëy ñun danañ de sukkandiku ci loolu duma wax man waaye ñun ñëpp ndax Gàmbi moom wàllu sëy yëpp ak wàllu tas ak wàllu miraas ku génn àdduna alal bu nekk ci banque ak maanaam séddale maanaam miraas nu mën a demee yëpp nguuri Gàmbi mu ngi ko joxe teg ci loxol xaadi koodi kon ñëpp koy jëfoo ñun noonu la ñuy jëfoo ñun nag ak niñ ko defee ak ni ko Saalum da defee dafa wuute Saalum dangay sëy ak nit ki moo xam am ngeen doom wala lu ko ëpp wala amagu leen doom ab diit naqat am mun nga dematuma damay génn ci sëñ bi bañ ba lànk nga bind xalal mbooloom loo ca def nga bind ko ñu fay la ko loolu nag ak li islaam wax du benn islaam moom du fayee ko aada mukk te ci ngoro li ci def farata ji muy can bi li ci des yëpp aada la dafa rafet islaam nangu ko buñ joxe li ñuy waxee joxe na guree dante yi ak lañ caa féere loolu aada la maanaam togg yi ñay togg pate bi loolu aada la yére yi ngay dagg noonu ñu ne wële sa yooyu loolu aada la xala kulli xalin ak leneen la leneen xam nga luy farata bi mooy buñ demee ci jàkk ñi na sos nañ ko nangam looloo moo lañ ko sos noonu ma sukkandiku ci ñi nga xam ne taalibe Alaaji Ousmane lañ ci tund woo dëkkee ci français beeg anglais bi yëpp ñoom canal jigéen ñu ngi koy def fukki junne ak ñaar fukki junne boo ñaar bu ko matale ñu ne can nga pare na boobu lañ téye ne mooy farata bi mooy can bi buñ demoon ba nga xam ne dañuy tasi boobu la ñuy laaj ñaata la woon bu fekkee ndaw si day sumeeku loolu lay war a bind waaye nag nga bind mbooloom loo ci def loolu de sant islam santaane wut ko alquran nee na su fekkee ndaw si da nga ko fayeeku mbooloom loo ci defoon mu jox la ko te yow bi mu ñëwee fekkee nga ko ndaw nga dina ndaw ba ndax ndaw boobu mën nga ko delloo doo mën a delloo ndaw ba mukk moo tax ba nga xam ne su fekkee dafay sumeeku nañ can ba la war a delloo xam na nag fu nga xam ne jaar na pour mu delloo xalal ci yëpp loolu ñu ngi koy gis fii ñu koy politiquer seeni doom du tooñ nag waaye ñi ko gën a bëri ñi koy def mooy pël Fuuta yi fii ci Gambia dañ koy def dañuy jël seen doom bu jigéen bu tuuti boo xam ne mu ngi dem school sax de rafet lool ñu may ko benn góor xam nga pël dafa xeew pël moo gën a xeew olof xale boobu de mën naa lekk ki nga may ba mu xalal ji yeex te du mën a jot ci boppam su ko defee kooku mu ngi jëriñ mu ngi ko jëriñ mu ngi jëriñ way juróomi mu dem ba schoolam jeex wala mën na jàng way mu xañ na mu dëppoo ca way jur waaye faa xëy na ko bëgguma la te fekkee moom ngoro na ko ay xat def na ci loo xam ne kenn xamul ni mu toll te itam kenn joxut ko jabaram aaye nañ ko jabaram ndax dañ ko wax ne ko kii xale la wala kii dafay jàng joxuñ ko
su fekkee ne nag kii dafay ngoro sa doom ngeen aaye ko mu di ci def ba diit ngeen na ko dañ koy tas wala ndaw si ne dafay tas te li tax muy tas jóge ko ci góor gi ci moom ndaw ci la jógee ko su boobaa lépp lu mu ci defoon dañ ko war a delloo foofu lañ war a bind nag jur yépp lépp nag lépp lu mu defoon ci ngoro gi loolu de man fi lii loolu laay fayee ko fii mbooloom ku ko def mu góor gi xam dalil ne mosuñ ko jox jabaram dañ ko xaaye woon def na ca nangam lépp dinaa téye ndaw si feeg fi ci ñu jox dugal ko ci jeel bi feeg nag indiwuñ xalal bi du fa jóg wala buñ indee genn wàlla alal bi joxe mux la mooy déet boo xam ne dañ mën a eggale dañ ko mën a complete su boobaa ñu jox leen déet du ñu mën a roy ci moom ndax dañ jël ay matuwaay yoo xam ne saa yu ñu leen soxlaa mën leen a jot sukkandiku ñu ngi sukkandiku atte bu ci sori islamiya jigéen daal su fekkee dafay sumeeku nga xam ne sumeeku boobule loolaa ngee tax mu ne daf koy def wala ci coobare boppam la mu bëgg a génn na delloo can ba te bu waa eddaam nag ñun benn weer lañ laa jox ni kem sumeeku la parce que sumeeku du fase maanaam ñu ngi koy ooyee mu ne sumeeku fisq la fisq mooy sëy bu yàqu ama fase nag ci góor laa jógee ko wala mu jógee ko ci koor ci xaat yi waaw ama nag jigéen boo xam ne dafa delloo canam delloo xalal sumeeku génn ci sëy kooku du fase kooku ñu ngi ko ooyee fisq sëy bu yàqu su boobaa nag jigéen ji benn période rek la mën a am hikma bi foofu da nga gis ne jigéen bu fekkee ne dafa fisku delloo can góor bi bu ko bëggaatee kon su boobaa dafa neex jigéen bi mu neex jigéen bi ñu canaat ko takkaat ko nag can gu bees takk gu bees waaw ama nag bu fekkee góor moom moo fase ñetti weer da war a edda waaye su fekkee góor dafa fase nga xam ne bi mu sëy jabaram benn yoon la ko fase foog naa tontu bi dana dugalaale li nga bëgg a laaj yëpp su fekkee daf ko fase te bii mooy premier yoon mu ne ko may naa la sa baat boo gisee jëkkër sëyal su boobaa islam mu ne benn fase la alquran na ko wax de atalaaku marataani fa imsaakun bil maxruf aw tasrihun bil ihsaan yàlla nee na fase nag moom ñaari yoon la boo ko fasee fay la ko mu ñëw ñu dem ba jëfe-jëfe amaat ñaaw ama nga faseaat ko man nga ko faylaat waa ñaari yoon la soo ko dellu fase nag su boobaa fay la mën a tucca topp loolu la yaa alquran wax loolu de ñun ci la ñu sukkandikoo ak maanaam kees bu jaar ci ñun ak fu mën a dem ba jaxaay ko ba ci Supreme Court ñu ne ko ngeen di ko xool Cour suprême xama kenn du ko dajji nag parce que waxee yàlla la alquranu karim la dafa wutee nag ñun ñi nga xam ne xam na ñoo xam ne dañuy doxal beneen doxalin xam fu ñu ko déggee jigéen bi nga xam ne da ngeen di sëy nga ne ko may naa la sa baat te boobu mooy njël benn yoon nga fase ko mu dem dafa war a moom sax li yoon wax mooy dafa war a toog sa kër nga dëgg dundal ko ñetti weer yi edd bi ñetti weer edd yaa ko war a dundal wala su fekkee ne yow ci boppam amoo foo ko dëkkal bëggoo mu dëkka yow da nga ko bëgg a génnee da nga ko war a utal fu mu dëkk ñetti weer wala bu duggee ci kër wër demee ci kër wër juróom dundam ñetti weeram yow yaa ko yow la war yow la yoon sant nga dundal ko jigéen buñ edd moom ba xam ne ñu bal benn passé la mu amagum dund ba jëkkër ji ko fase moom la war dangaa gis ne jëkkër jooju diggante bi balaa edd bi da jeexee bu dee jigéen ji dana ko doon daf koy doon parce que jigéen ji ba tey eddaam jeexut ñàkk a jeexe edd googu jëkkër ji laa xaar ndax dana ko fayle jaar wala déet waaye jigéen jooju itam bu deewoon jëkkër ji dana ko doon parce que buum gi jeexagut takk edd bi jeexagut su jabar ji deewoon rek daf koy doon kenn mënu ci dara waaye jigéen jooju itam kenn mënu ko fas mënu ko takk nag feeg mu ngi edda kenn mënu ko takk
parce que ba léegi buum gi jeexut te buum ci koom buum mën da nekk ci charia islamiya fase naa la benn yoon mu dem kër baayam da Inde yaa ngi dégg ñu ne am na ku ko bëgg ñëw labat ko mën da nekk ndigam nag genn góor mënu koy takk yore ko da ko dundal te jigéen moom dañ ko war a yore da ko dundal da ko koddaay da ko dëkkal comme que fase nga ko nag te loolu yow defaloo ko loolu yëpp nag kenn mënu ko defal ku du yow kon nag kenn mënu koo takk parce que bu fekkoon ne dafa jeexoon kenn mën na koy takk da ko defal yooyu waaye jigéen duñ ko fase na bàyyi ko noonu rek moo tax yàlla ne yow mi fase benn fase dundam wartifam yëpp lu dul lal bi lépp loo xam ne lu jaaroon sa diggante da nga ko war a defal lu dul lal bi lañ la aaye sa diggante moom loolu nag su ci rëccee ba am ci rek kon fay la am na sëy baa nga fa fay la nag mën naa nekk ci jëf mën naa nekk ci wax soo nekkoon ne suma mère feex na maa la façon fay la naa la sëy baa nga fa yàlla ne na bu boobaa sartoon ci mu nekk moom ndaw si mu desihaat wala mu neex way jur desihaat bàyyi foofu sëy la kon bokk na ci li nga da nga dégg li nga doon laajte jigéen bi nga xam ne da nga ko fase ba mu yàgg balaa eddam dajee edda moom ñetti weer la wala ñetti période la bu dee jigéen boo xam ne mu ngi gis baaxam wala ñetti weer la bu dee ku mata bu dee gis baax wala koo xam ne passé na gis baax noonu la su ko defee nga fay la ko te période tam jeexagut te eddam jeexagut sëye fa nekk boobu mu neex yaay jeeg baay ji yëpp wala mbokk yi wala mu neex ndaw se mu naqadi ko yëpp jabar ji dellusi na yàlla nee na bu ma sëy gaa nga fa nag waaw kooku nag kenn mënu koo takkaat kon ni nga doon laajte ne loolu dafay am nit ki fase jabaram ba pare dem waaye eddaam jeexul mu dem fale jóg ñu ne ko kii dootul ñëw ñu eddaloo ko ba mu jeex ñu may ko gën a góor déedéet mayuñ ko de xanaa dañ ko jox mu dem nekkaale ji kañ waaye pas-pas sëy moo fa nekk xam nga bu waaw bu fekkee ne bañ nañ ni war a def mooy dañ ko war a yóbbu ci cadre koot bi cam lim ci man mooy yow waxtaan rafet wala tan sa woo fata la baynakum la alquran wax waaw bu leen fàtte ngeen boo xam ne jaroon seen diggante mooy laay biir yooyu dana la fàtte al aaya ko wa in xiftum siqaaqa baynahuma fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha bu jëfee amee ci ñaari way dencante moo xam fay la fay moom taxul sax tas am fay ak fase naa la du benn jigéen boo xam ne dafa mer dem wala mu xuloo jëkkëram wala ñu dóor ko mu dem ci kër baayam loolu taxut ñu ne tas na ba la loolu mer fa am rek mer fa am waaye fee góor waxut fase naa la bu ma sëy mu nga fa te bu waxee fase naa la fee edda ba jeexut ba tey sëy ba mu nga fa bu ko faylee sëy ba mu nga faat fekk edda ba jeexut mu ngi noonu kon su fekkee ne ci dem na fayle ko jabar moo fa nekk su bañee nag na ko yóbbu ci koot wala mu bu fekkee góor gi nangu na ke wëy ñi nga xam ne ñoo doon wakkili xam nga kilifa ak ndaw seek ak kilifa ak góor gi wala ki ñu wakkil ki ñu ko taf wi doon nag moo koy ñaanali ñu dajee waxtaan ba dàkk nangutoo ci ne comme que ñëwutul nañ delloo canam bi liñ ko canee woon góor gi nangu su boobaa bu nangoo bañ delloo ko xalaat bu boobaa nag dafa sumeeku sax dafa sumeeku dootu tas dootu tàllaax ak fisq du benn parce que xulxoo yàlla fa ko wax ci aaya waxaat tàllaax ci alquran ci benn aaya ci aaya 228 mooy 228 la wax ne atalaaqu marataani fa imsaakun bil ma'ruuf 228 la waxoon suratu Baqara mu ngoog foofu la yàlla wax na fase xulxoo daf ko waxaat ci benn aaya waaw ne jigéen ñi ci boppam ne 229 la wax xulxoo mooy sumeeku ne bu fekkee nag ci boppam yow yaa bëgg a génn ci sëy bi foog nga sumeeku nga delloo sa alal mooy can boobu ñu cane woon la dul benn su boobaa nag su fekkee nag na yow da nga ko fase woon edd bi jox nga dem fayda ji ko ñoom ñu bañ kon dañ la war a yóbbu ci yoon itam bu demee fay fexe wax maanaam wax ji fas na defee jubale waaye yoon man da fas jubaleen by force amut benn loi boo xam ne ci kaw suuf am na ci wala dañu naa tas by force amut ci loi parce que loi bi ñuy sukkandikoo nii xam nga xaat yi mooy yaa ngi sukkandikoo sari islamiya
mooy loi yàlla bi nga xam ne moom la wàcc ci mbindeef yëpp nag ñu war ko xàtte ko waaye nag mbindeef yi ñoom ci boppam doy luy xàtte yàlla boo ñu bindaat beneen loi boo gis ci kaw suuf dañ ko bind yàlla rek sareen rek mooy loi yàlla waaye loi bi nga xam ne Gambie ñu ngi koy sukkandikoo muy constitution bi ay académie ñoo dajee bind ko ba d'accord ñi lii lañ def loi ñoo ko seen xalaati bopp la bu dee Sénégal bu dee fu mën a doon Amérique ak feneen loi ya ñoo ko bind ñoo dajee xalaat ko bind ko teg ko ne lii mooy suñ loi boobu nag du mën a mel ni xatte yàlla bu ko defee xarit kon nag fii moom loi yàlla laa xattande ko waaye su fekkee nguur gi daf ko jox doole ci constitution bi mooy ci loi réew mi wan ko jox ko doole boo xam ne mu jëfandikoo nag heure bu mu war a jëfandikoo loi mu jëfandikoo loi moo tax mu sañ a tëj moo tax mu sañ a nangu moo tax mu sañ a sisir waaw sañ a ponis mbugal loolu yëpp léegi yoon jox na ko mu ngi ko sukkandikoo doole jooyu mu ngi ko sukkandikoo ci loi réew mi xam nga sariya lañ war a sukkandikoo waaye gëmuñ sariya dundewuñ ko réew yi xam saan nag ñu def ay xaadikoon mooy tribunal islamique tribunal yooyu ñu da ci xàttewoo buñ ci xàttee nag réew ma jox leen doole ba nga xam ne luñ xàttewoo ci sariya muy dëgg dañoo jël ci loi réew mi nga xam ne bind na fa ay article ñu sukkandikoo ko ci nga xam ne kenn du ko mën a daje tey li nga xam ne nii moom la leen sariya jox loi yi la xam ne constitution réew mi jox na leen ko article yooyu bu ñu xàtti woon fii ci sariya islamique teg ko boo demee ci ministre bi président sax mënu ci dara parce que loi bi la loi moo tiim ñëpp moo tiim président sax loi moo tiim ñëpp moo tax ba nga xam ne yow boo xàttee ci sariya islamique li nga xàtte nga teg ko ci sariya xàtte ko ba pare teg na nii la boobaa fu mu mën a di jaar mënuñ ci dara kenn mënuñ ci dara parce que am na foo xam ne ci loi bi réew mi mooy constitution bi am na article yoo xam ne daf la support am nga sa freedom pour nga def loolu da nga am sa freedom loolu mooy li nga xam ne mooy njëriñi kaadi code mooy xaad yi xam nga english bi moo ko yàq dafa kaadi xaage ñu ne wax kaadi rek ngaa dégg njàng tubaab waaye tur ba mooy xaad yi xattekat xaadi code waaw mahkama islamiya mooy mahkama sariya islamiya mahkama mooy tribunal noonu la foofu la ñuy sukkandikoo